rati billahi lu dul ñañ ñax ca yàlla ña yeggul yàlla yaakaar ne yegg nañ yàlla ña xamul yàlla yaakaar ne xam nañ yàlla ñooñu rek ñooy weddi xam-xam mooy ñooñu njàng ñooñu bind yi ñoom dañu yaakaar soo jàngee alxuraan bi nga firi ko jàng yaa ngi dégg de fiqhu bi risaala ak ñoom xalil nga jàng naxwu bi jàng ñoom ihmiraad wuld bu nag alfiyat ibnu malikin jàng balaaga badi bayaan maani rek fi mu ne nii xam nga yàlla déedéet newoon nañ yàlla kenn du ko xam ci téere waxoon naa leen su nekkee ne yàlla dañ koy xam ci téere konoon limaamu Shaafi'i yi du dem ci saybaanu raa yi di uti yàlla Shaafi'i yi mi nga xam ne nee nañ wa ma ahadun kenn ci kaw suuf fii ba adduna jeex du jël xalima teg ko ci kayit di bind illaa wali Shaafi'i alayhi minnatun lu limaam Shaafi'i am na ci tiyaaba ndax lim liggéeyal lislam ci xam-xam xam nga koo kon ëpp ko xam-xam ci wàllu zaahir limaam Ghazali mi ngeen dégg na Ghazali mi ngeen di dégg ku ko ëpp xam-xam waaye dafa dem mujj tarbiya ji bam tarbiya ba pare lam wax dégg ngeen ko mu ne fa yaa xaybata masaya fi tilkal ayyam dayyaana umrana kullahu fil batala mu ne dayyaana umrana kullahu fil batala ñun ndekete bañ nekkee ci téere yi di segg di bind di wérante ci masala yi di xool ndeke ñoo ngi sànq suñ dund ndekete du loolooy xam-xam waaye yoon la jëm ca xam-xam ñun ñu jàpp na loolooy xam-xam mu ne dayyaana sànq nañ umrana suñ dund kullahu fil batalati ci caaxaan rek fa yaa xaybata masaya moo ngi jooy nee ne fa yaa xaybata masaya woo naa sama tos ko rek sama perte doxin fii tilkal ayyaam ci fan yooya ca bés yooya ma yaakaar ne maa ngi ci dara te booba nekk ma ci dara limaam Ghazali moo mën a wax li limaamul yaa ngi dégg de xam nga borom xam-xam yu bëri téere yi ñoo leen kiiraay ba mën a ñoo yegg tar bi yu xam yàlla mais gis koo xam ne macha allah mokkal na tajwid mokkal na alquran téere yi macha allah fànn yi fukki fànn ak ñaar yi gën a siiw ci fànn yi ñuy jàng fi yëpp macha allah daf ko mokkal masala boo ko indil mu waaye nag fekke loolu bokk la xam yàlla nag loolu ak xam yàlla bokk Cheikh Tidiane nag waxoon na ko ne allahu la yurafu bil qiyaasi irfanuhu bi ma siwahu qaasi mu ne wala bi tawhidin wala bi daftari wa man yaqul bi za alayhi yaftari mu ne wala bi tawhidin kenn du xamee yàlla ci tawhid wéetal ko tawhid bi ñuy jàng tawhid bi ñuy jàng laa wax tawhid wéetal yàlla yàlla sàkk asamaan yàlla sàkk suuf moo sàkk ajjana moo sàkk safara moo yónni yonent ci moom kenn nuróowul ak moom du lekk du naan amul papa amul yaay xam nga yooyu tawhid mu ne du loolu nag moo lay xamal yàlla xam nga léeg-léeg nit su xamee loolu rek day yaakaar ne xam na yàlla ba nga waxee loolu ba pare nag boobu nga ko réeree nag boobu nga ko réeree waaw nuróowul ak lenn yàlla nuróowul ak kenn waaw nuróowul ak kenn nga jàpp ne xam nga nuróowul ak kenn nga ne xam nga est-ce que dégg nga wax bi de mu ne walaa bi tawhidin walaa bi deftari mu ne deftar xam nga deftere ñun përi téere deftere lañ koy wax deftere nag arab tamit deftere lay wax walaa bi deftari mu ne kenn du xamee yàlla ci deftar mooy téere mu ne wa man yaqul bi za alayhi yaftari képp ku ne yàlla mën nañ ko xamee ci téere moo ngi wax lu ko neex rek est-ce que dégg nga wax bi de benn wali yàlla nee na téere dafa dee te yàlla dafa dund mu ne lu dee mënul tegtal ci lu dund waaw yàlla dafa dund téere dafa dee mu ne lu dee mënul tegtal ci lu dund Bastaami moo doon wax axaztum ilmakum mayitan an mayitin wa axazna ilmana an il hayy alladi la yamut borom téere yi la daan waxal mu ne seen xam-xam bi jëlee ngeen ko ci ku dee jëlee kooku jëlee ko ci ku dee kooku jëlee ko ci ku dee waaw waaye ñun axazna ilmana suñu xam-xam bi ñun ñoo ngi ko jëlee anil hayy alladi la yamut ci ku dund te du dee ba abadan mooy yàlla xam yàlla xam nga maarifa billahi xam yàlla ci yàlla rek lañ koy jëlee kenn du ko jëlee ci téere xam-xam yi jàng ci téere yi nag téere bii ñuy jàng téere bii ñu tiim nii di ko jàng nii ka ko defar dee na bu yàgg kon ñoo ngi jëlee mbir mi ci ku dee kooku jëlee ko ci ku dee kooku jëlee ko ci ku dee naka def jekk waaye nag xam yàlla moom da ngay jël kurus bi di wirdu salaatul faati jëm ca yàlla am sidqu tawajjuhi ak ifraadul wijhati ilallahi tabaraka wa taala am déggu doo am benn yitte lu dul yàlla kese di wirdu salaatul faati bi macha allah di effacer sa tilimu seetu xol ndax sa xol bi dafa mel ni seetu day tilim yonent bi nee na xol yi dañoo mel ni seetu day tilim fomp leen ñu ne wa maa jilaawuhaa lan mooy war a fomp tilimu seetu xol mu ne zikrullahi tudd yàlla te tudd yàlla te macha allah bi ci gën a mën a yeggal nit mooy salaatul faati nga jël salaatul faati di effacer sa tilimu seetu xol jëm ca yàlla ba yàlla def te jëlli ci sa xol gi nga xam ne ne dara musu fee nekk yàlla rek a fi nekk yow yaa yaakaaroon mbir maa ngi fi waaye dara nekk fi lu dul yàlla loolu nag nga dellu si nag looloy xam yàlla dëgg xam nga loolu
jëlee ko ci téere te yàlla rek nga ko jëlee yaa ngi dégg de nit ki si tarbiyu nekkul ne benn téere lay indi di ko jàng déedéet dañ lay wax sax tegal fee njàng mi ba nga pare la ngay def kon bu boobaa tarbiyu xam yàlla boobu ci yàlla rek lañ koy jëlee moo tax mu ne axastum ilmakum mayitan an mayitin wa axasna ilmana an il hayyi alladi la yamut ki dégg nga am mu ne يا من تهير في مهامه أمره تبغي الهدى والأمن طول زمان إن كنت تعمل للسعادة والمنى والعز والإقبال دون تواني ومنى لغاية كل قصد آجلا فاعمد إلى المولى العظيم الشان شيخ المشايخ بهر كل حقيقة ودقيقة أعينها الأذهان نجل الرسول المصطفى وخليفة في الكون طود السر والإعلان ختم الولاية طودها ومناطها قطب العوالم غوثها التجاني العروة الوثقى التي من نالها نال السعادة وارتقى في الآن وبالغيوب منبأ في سره كهف الأمان وغنية اللهفان maanaam def la bëgg a kii woy yi ma woy nii fii waaye benn borom xam-xam bu tuddi abi mahdi moo ko woy def lay bëgg a wax ne soo bëggee xam yàlla rek dawal jub ci Cheikhu Tidiane ak képp ku fi nekkal Cheikhu Tidiane fi mu ne nag ba àdduna bi jeex Cheikh Ibrahim Niass moo fi nekkal Cheikh Ahmed Tidiane ndax soo demee feneen fu dul foofu sax nga ne damaa bëgg xam yàlla dañuy reetaan xëy xamoo ko ñun fii xam nga yàlla bi ñëpp xam nañ xam nga yàlla foo ñëw di wax damaa bëgg xam yàlla ñu ne la xam nga ko xam nga ñooñu duñ la xamal faqidu shay laa yu'tihi bu njëkk ba noonu la woon ndax yoruñu ko woon léegi nag dañuy bañ nga dem feneen nag ñu daal di la bëgg a chaîne nag jox laa yeneen tur yoo xam ne ñoom xamul sax lañ lay turi di dox ñu ne la waaw dañuy tarbiyaate dañu xam yàlla te bu njëkk ba ñoo doon wax tarbiyu amul xam yàlla amul léegi ba nga xamee ne ku ñëw ñu ne ko tarbiyu amul rek mu dem uti tarbiyu ca ñooñu tarbiyu xam yàlla mbir mi di leen commencé déranger nag ndax ñoom mbooloo maa ngi wàññeeku fa léegi bëri ñoom ñoo ngi tuutale ñu mujj nag ku ñëw rek ne damay tarbiyu ñu ne waaw dañuy tarbiyaate après nga ñëw ñu xool foofu seen turu ñàkk solo amul tur bu ñàkk solo sax waaye nag tur boo xam ne da ngay wirdu fii ba santan doo yegg yàlla ñu sonal la ñu sonal la ki dégg nga xam ne ñu sonal la ndax nee nañ gànnaar gu mënul boobu yàlla xam ne am nañu sonn loolu yëpp bëgg mbooloo la rek yaa ngi dégg de wala taku min man tayyasat xuturusuhu bi haysu staqallat aqlahu wastafazati Amr ibn al-Farid nee na bu la sa kayit yi nax borom jàng nga borom xam-xam nga jàng nga téere yi waaye loolu bu mu la nax ba nga yaakaar ne xam nga yàlla de Amr ibn al-Farid nee na wala taku bul bokk mukk min man tayyasat xuturusuhu koo xam ne foo yam daan jàng ak duruusu leçon yam daan jàng yaa ngi yóbbu nañ xel ma mu yaakaar ne loolay xam-xam bi hay susta qallat aqlahu wastafazati téere yooyu ak leçon yooyu ak dars yooyu toog ci jëmmuk xelam yaa ngi dégg den moom xelam yaa ngi nangu xelam ba mu yaakaar ne loolooy xam yàlla bëgg dem xam yàlla mu ne déedéet du loolu fa samma wara al aqli ilmun yaduqu an madariki gaayatil uquli salimati fa samma am na fa wara al aqli ginnaaw xel xam nga xel moom pour téere yi ñu jàngale di ko jàpp ci xel fa xam ma am na fa waraalak li ginnaaw xel soo rombee xel xam nga fa ngay xamee yàlla xel amu fa fanaaw xel amu fa fa yàlla nekk moom kese lan la fay xel di doy fa xam ma waraalak li ginnaaw xel am na fa ilmun xam-xam nga xam ne ya dukku an madariki gaayaati luquli salim ya dukku sew na an madariki gaayaati luqu pour xel yi mucc yi jot maqaama yooyu xam-xam googu kenn mënu koo jàng ci téere moo tax nag mu ne abu daawud at-Tayaalisi ndeysaan moo daan wax al iksaaru min haadha al hadith yasuddukum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahun téere yi ngeen di jàng ni téere hadith yi su ngeen ci bërilee def leen di kiiraay wala si yegg ca zikrullahi waaw ba ngeen yaakaar ne loolay zikrullahi te loolu du zikrullahi ne fa hal antum muntahun est ce que da ngeen dayoo est ce que da ngeen yem nangu ngeen li ma wax est ce que da nga wax bi de abu daawud at-Tayaalisi moo doon wax loolu est ce que da nga am moo tax nag ndekke nit ki bëri na ku sonn fekk dara sonalu ko lu dul njàngam moo tax Cheikh Abdoulaye Dia daan na wax ma nit ku jàng borom xam-xam pour mu yegg yàlla day jafe
dewa sabu ko ngombude ndi takki e ɓernde he ɓawlini ɓernde nde mana ngombude ndi mana encre bam ɗon jàng encre bi moo takk ci xol bi ñuulal xol bi balaa moo xam yàlla il faut nga jël di effacer encre googu ndax moom encre googu la gëm ndax encre bi la gëm moom pour moom encre bi la gëm yàlla sàkk asamaan ak suuf xam nga loolu rek doy na kiiraay xaaliqu samawaatil ard xaaliqu samawaatil ard alxuraan a ko bind man yàlla maa sàkk asamaan ak suuf loolu rek mën na laa tere yegg yàlla ay at yaa ngi fan la yàlla sàkki asamaan xalaqa Abdullahi Cheikh Ibrahim Niass laaj na Cheikh Abdullahi Sakho mu ne ko yaa Abdallah taarifu maanaa xalaqa xam nga luy maanaa xalaqa sàkk na xalaqa sàkk na bi mu ne déedéet mu ne xalaqa bi maanaa kazaba te naka jekk loolu lay firi ci luga xalaqa bi maanaa kazaba mu ne ko naka jekk tamit loolu lay firi ci luga te alquran def na in hada illa xuluqul awwalin in hada illa ixtilaaqun maanaam illa kadibun illa ixtilaaqun moo tax njàng soo jàngee rek ba mokkal xam-xam wala xam-xam gu mën a doon sax même ci xam-xamu adduna gi xam naa ñoo xam dañuy tuddee seen bopp intellectuel nit mën naa nekk intellectuel te xamul yàlla yow xamoo foo jóge xamoo foo jëm fi nga nekk fi nga taxaw nii xamoo fa nga ne yow yaa intellectuel xamoo sa awwalu xamoo sa aaxir xamoo sa zaahiru xamoo sa baatin ana yàlla nga xulli sa bët in takallama jaara wa in sakata xaara waa ji ne in takallama saa bu waxee jaara tooñ góor yàlla yi ndax moo ngi juum te yëgul wa in sakata su noppee xaara gëlëm ndax xamul fu mu jógee xamul fu mu jëm kooku koy borom xam-xam sànnil xam-xam yi taxañal téere yi nga xam ne yii dañ lay junj nga jëm fa ñuy junj ndax Serigne Mbaye Niass waxoon na Baye Niass su nekkee ne lu ñuul lii la rek konoon duñ la topp waaye la ca diggante mbind yi moo tax ñu ñëw ci yow la ca diggante mbind yi est-ce que li nga wax bi de xam yàlla du mën a nekk ci téere waaye da ngay dem ci góorug yàlla mu xamal la yàlla moo ne wattabi sabila man anaaba ilayya waaw wattabi toppal soo bëggee xam yàlla toppal sabila yoon man anaaba ilayya ku dellu ci man Fakhruddin Ar-Razi ku nekk xam ne Fakhruddin Ar-Razi borom tafsir bu mag bi borom xam-xam ci jamono kenn maanaa raw ko ci xam-xam dafa bëggoon tarbiyu xam yàlla moo ñëw ci Seydi Najmuddin al-Bakri benn wali yàlla la moo doon tarbiyaate ci jamono mu ne ko damaa bëgg xam yàlla Seydi al-Bakri Najmuddin ne ko laa tutiqu mufaraqata sanamika alladi huwa ilmuka sa xërëm gi yow mu ne ko mënoo teqalikoog sa xërëm gi pour ma tarbiyu la soo saa boo teqalikoog sa xërëm bi ma tarbiyu la waa ji ne ko sama xërëm gan mu ne ko sa xam-xam bi fi mu ne nii yow sa xam-xam bi ngay jaamu ndax booba nga gëmoo lu dul sa xam-xam te sa xam-xam bi teguwul nag parce que fa yàlla nekk ak fa xam-xam ba nekk lii xam-xam bi di wax ak fi yàlla nekk du benn yaa ngi dégg de waa ji ne ko dimbale ma rek mu ne ko bismillah Najmuddin al-Bakri daal di summi xam-xamu Fakhruddin Ar-Razi summi xam-xam bi dugal ko ci néeg mu ne ko bismillah tàmbalee zikar ba waa ji di tàmbalee zikar rek mu daal di salbu xam-xam bi ba mu salboo xam-xam bi Fakhru Razi daal di génn daw di yuuxu ba mu yuuxoo rek mu ne ko wallaay musuma gis ku déggoo ni yow moom Najmuddin al-Bakri moo ko mu ne ko naka jekk musuma gis ku déggoo ni yow waxoon naa la attanoo ko ndax yaa ngi sa xërëm bi léegi nangu nga d'accord nga ne xërëm gi dëgg-dëgg yaa ngi moom ndax damaa summi sa xërëm gi rek nga yuuxu di wax attanoo kon naka jekk mu ne mu daal di ne ko aajaba ni sidku kaw adamu nifaaqika yéemu naa ci sa dëggu gi ak sa ñàkk naa feq gi yaa ngi dégg ndax lakin anta sitta min maarifina faalam zalika wa anta alamu bi niyati mu ne ko bokk nga ci suñu soppee léegi ndax xam naa ne ku déggu nga nekkoon naa fexe ndax su nekkoon ne keneen la su ma summee xam-xamam day jéem a wane mbirug naa fexe waaye nag yow wane nga ne li nga gëm dem na dootoo mën a ti dem ba nga ñëw di yuuxu mu daal di ko delloo xam-xamam ne ko demal nga dund la nga dundoon waaye nag na nga xam ne bokk nga ci ñuy soppee rek ndax xam nañ da nit ku déggu ci dégg nga lii nii Fakhruddin Ar-Razi borom tafsiru Fakhru Razi ak Najmuddin al-Bakri ñoo jëflante woon gis nga Abul Hasan Chazali gis nga moom moo tarbi Abdou Salam ibn Machis li nga xam ne Abdou Salam ibn Machis ci jamono dafa yaakaaroon ni téeréem yi yaa ngi dégg téeréem yi yaa ngi dégg ñoom rek ñoo ko mën a xamal yàlla waaye ba mu jokkoog Abul Hasan Chazali mu xam ne ndekete téeréem yi mën a koo xamal yàlla est-ce que dégg nga wax soo bëggee xam yàlla soo bëggee yegg yàlla soo bëggee bokk ci wëliyu yàlla yi soo bëggee bokk ci góoru yàlla yi gaawal dem ci maqaama Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wala taltafit bul gestu li nisbatin askan man doomu diw laa aw maziyatin wala garaat wala daraja
soo gestoo loolu ba mu tere laa ñëw ci Cheikh Tidiane tardé nga de yaa ngi dégg ala nafsi fa lépp ci man da umruhu fa laysa lahu minha nasibun wala sahmu mu ne fa kam min axin bëri na mbokk ca yàlla saddat wala ko gaaru ba ñëwul ci Cheikh Tidiane yi nisbatu jaddi day askanu ci maamam man doomu diw laa diw mooy sama maam ba loolu tere ko yegg ci Cheikh Tidiane wa taalimu elmin wala jàngalu xam-xam moom sëriñ la guy jàngale xam-xam gu siiw la borom daara la ba mu tere koo ñëw ci Cheikh Ahmad Tidiane gis nga ni mbir mi mel nii noonu lay mel nag ci faydu Cheikh Ibrahim Niass bëri na koo xam ne dara terewu koo ñëw ci Cheikh Ibrahim Niass mu tarbiyu lu dul ne man doomu diw laa wala boog man setu diw laa diw mooy sama maam wala nga gis koo xam ne borom daara la ñu koy woy borom daara mu am borom daara ju rëy yaa ngi di jàngale am xam-xam rek xam-xam googu kiiraay ko ba du ñëw ci saahibul faydati Cheikh Alhaji Ibrahima Niass tarbi xam yàlla waaye nag li ma bëgg a wax rek mooy li Malam Tijaani seede ca Nigéria nee na fal yawma baabul fathi baabun wahidun mutafarriun yahdi bi gayri mashaqi looloy dégg fal yawma tey baabul fathi buntu ubbeeku xam yàlla tarbiyu yegg yàlla baabun wahidun génn buntu la Cheikh Ibrahima Niass la yàlla jox caabi mutafarriun tasaaroo na fu ne ci adduna bi yahdi bi gayri mashaqi soo ñëwee rek dugg yegg ci yàlla te doo am benn problème nee naa leen ña doon tarbiyu jamono ju njëkk ja gis ngeen ñi doon am fanweeri at ci tarbiyu gis ngeen ñu daan am 40 ans ci biir tarbiyu loolu bi Cheikh Ibrahim Niass ñëwee lañ géejee gis loolu kenn gisatul loolu léegi nit ki dana tarbiyu ci loo xam ne matul weer te fekk yaa ngi ci sa kër di tëdd ci sa lal bu nooy di lekk sa ceebu jën di naan sa ataaya di naan sa jus te fekk nag jamono jële gars yi doon tarbi ci àll bi lañ daan nekk xam nga lan lañ daan lekk xobu garab di naan ndoxu déeg ya nekk ci àll bi di nekk ak gaynde yi tàngoor gi di tàng seen kaw sedd bi di sedd seen kaw ñuy sol ay der wala yu mel noonu fi mu ne nii jamono gi changé na Baye Niass radiyallahu anhu nee na wa atwi li man kat habbani kulla mahmahin ila al hadrati al ulya walaw kuntu ramisa Baye Niass nee na man damay lem diggante taalibe gay uti yàlla ak diggante mag yàlla àll ga jaar foofu su nekkee ne àllaa nga fa man danaa ko lem ba yeggal ko yàlla yaa ngi dégg walaw kuntu ramisan donte damaa junj damaa joxoon donte dama la ne xëy nii rek est-ce que dégg nga wax bi yaakaar naa foofu ku xam dana fekk àll mënu faa nekk àll sa digganteeg sa borom moo tax ñu bëri dañuy tarbi ba sonn ndax dañu yaakaar ne àll fa ne àll bi yaatu koo xam ne moo la gën a jege sa bu mu xol naka jekk foofu àll war faa nekk waaw duy li man kat habbani kulla mahmahin ila al hadratil ulya walaw kuntu ramisan mu ne bëri na koo xam ne li ko teree ñëw ci faydu bi rek man doomu diw laa doomu diw te diwoowoo li diwoo woon yow doomu diw nga te la diwoo woon ba nekk diwoo woo ko nga ne doomu diw nga bañ a ñëw pour tar bi xam yàlla moo tax nag dañuy manqué xorom dégg mooy xam yàlla nit su xamul yàlla sa xorom day manqué laa ilaha illallah laa ilaha illallah waa Kossy TV am ngeen yéen ñi ànd ak baay yéenay liggéey faydu baay bi ci ji barahama Kossy TV am ngeen jaara